أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسأفصل لك ما شرطت نيغ مجيونا جانغ وقد فرض الله سبحانه على القلب عملا من الاعتقادات وعلى الجوارح الظاهرة عملا من الطاعات نيغ مجي جانغ لي نورا جانغ نك موي وسأفصل دينا بيرل لك ñella moy dina faram facce laka ñella moy dina détailler ma sharatu laka li nga xamne mom la la shartan zikruhu tudum yi nga xamanteni neena mom la la shartal tudal lako dina la ko faram faccel baban buntu par buntu li yaqruba ngir na jege min fahmi mutaallimihi ci deg monam moy compréhension wu ki nga xamne mom moy jang insha Allah taala neena pour ñu def ko buntu moy gëna neex pour ñu man ki ngay jang man ko deg wa iyyahu mom yalla nastakhiru lañuy tanlo wa bihi ci mom nasta'inu lañuy dimbaniko wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wala hawla det pexe wala quwwata det katan illa billahi ndara ci yalla al-ali kay ji kaw al-azim kay ji mag wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman legi ñi ñew ci buntu bu ñëk bi mu ñew ci babu ma tantiqu bihi al-alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanati bunt babu ma li moy bunt la nga xamne tantiqu day tuddu bihi ci mom al-alsinatu lamini waye wa ta'taqiduhu fasko al-af'idatu qoli min wajibi umuri diyanati ci li war ci mbiram diine neena buntu bi mo lay jangal li nga xamanteni lamin war nako tudd xol war ko fas ci lan ci lu war ci mbiram diine min zalika bokku na ci lolu al imanu gëm bil qalbi ci xol waye won nutqu ak tudd bil lisani ci lamin lan nga wara gëm ci xol war ko tudd ci lamin moy li di bëgg ñew anna allah naka yalla ilahun manam yalla la bur la wahidun kay kenn la ilaha amul ben yalla ghayruhu kudul mom wala shabiha det nuro wala lahu di ñal ko wala nazira det ndende lahu di ñal ko duñ ko nuro kenn yalla nuroowul kenn ci ay jëfëm ak ci jëmum ak ci melokanam amul ndende it wala da det dom lahu di ñal ko wala walida det way jur lahu di ñal ko li mom ca nam mu gëna wéré ak nam gëna léré non nga ko wara gëmé gëm gu deggu tay tamit boko gëmé bu ci yam mais dang ko wara wax ba ñepp dégg ko waaw bu ko defé wala sahibata det andale bu jigen moy soxna lahu di ñal ko wala sharika det bokale lahu di ñal ko manam kumu associé ci nguur gi waaw wala sharika det associé lahu di ñal ko mo war nga gëm ne laysa li awwaliyatihi det di ñeel ak ñel benam ibtidaawun ak tambalé ñene ñi mëna duut suñ baram tek suñ baram fo xamanteni mën nañu wax ne fofu la yalla tambalé dat sangam lolu amul mo fi ñëk nak mais ñëkëm kenn xamut nan la wala li akhiriyatihi du ciagenu ak mujjam inqidaawun ak jeex warna gëm mom julit bi ne yalla jeexam mo fi mujj waye nan la fi mujjé ak bu fi mujju kañ la fi juggé koku it waaw warna gëm ne la yablu du jot moy du xam kunha sifatihi deug melokanam alwasifuna way melal ñi nga xamne ñoy melal di wax di bind di xalaat mënuñ ko foré ba yegg ci xam lan moy deug melokanu yalla motax mo la yablu du jot kunha sifatihi deug melokanam alwasifuna way melal ñi melal mënuñoo jot deug melam wala yuhitu du pek bi amrihi ci mbiram almutafakkiruna way xalaat ñi nga xamne ñoy xalaat mënu ñoo xalaat ba xalaat mbiram yalla lepp waaw yalla ba ay mbiram lepp manam lim la jox dal man nga ko xam mais jappal ne amna lu dess lu bari lo xamagul waaw mo ra yalla buñ waxé ne nit ki xamna li ci yalla xamna li ci yalla xamna li ci yalla bul wax ne kon ki lan la kan la bul wax ne ki lan la dessal ci yalla xana kon xamna lepp yalla dedet amna lum xamul amna lo xamne yalla tuddulu ko kenn wala yoxetu du pek bi amri ci mbir al mutafakkiruna way xalaat ña yaatabiru day xalam moy day xalaat rek al mutafakkiruna xalaat kat yi penseurs yi bi ayatihi ci ay kemanam ki ñi xalaat
bu ñuy xalaat nañ xalaat li leen war mooy nañ xool point yi ñu war a xalaat ñu xalaat ko mooy lan ci ay kéemtaanam ay jeexintalam li mu fi bind ay mazahiram waaw mais wala yatafakkaruna waaye mu waruñoo xalaat nag fii maahiyati zaatihi ci dëgg-dëgg jëmmam ji naan yàlla nii la mel comme ni ngay xoolee doomu aadama mu am bopp mu jëm ci kaw am tànk mu jëm ci suuf dégg nga am jëmmam ji nii ak mboolem yi li yàlla bind yëpp nga xam seen jëmm bul xalaat nag yàlla jëmm yii ñu yor nii ñun ak li mbindeef yi moom la yor déedéet ndax moom jëmmam ca leer la te leer moom nekkul comme jëmm joo xam ne dañ koy gis ak bët wala dégg nga maam comme ni ñuy gisee yeneen jëmm yi wala yuxiituuna du ñu peeg bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam illa bi ma sha ndara lu ko ci soob pour xam-xam bi nga xam ne moom la yàlla am lim xam moom yàlla ñoom mënuñ koo xam lu dul ne kum soob moom yàlla mu xamal ko ci aslëf wasi yëpp yu ñu war a gëm la nag yii yëpp lu ñu war a gëm la léeg-léeg nga gis it pas-pas yi dañ ko war a jàngal nit ki ba bum comparé ci nit ak yàlla parce que pas-pas yu am solo la mais ñu bëri dañ koy xeeb te xale bi war nañ ko koo jàngal di ko faram fàcceel di ko xamal ba nga xamante ni dana sax ci moom ba nga xam ne bu gisee nit teg ko place su nit waaye buñ na yàlla mu xam ne yàlla lañ tudd nañ koo xam ne melokaan yi moo ko moom wasia ëpp na kursi yuhu chaisam ba asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufu juróom-ñaar kursi yëm ba moom kursi yëm ba waxuñu arsh bi de kursi bi mooy toogaay maanaam chaise ba arsh bi mooy gonganaay bi arsh mooy gonganaay bi mais kursi bi mooy chaise ba asama ëpp na asamawaati asamaani juróom-ñaar wal ard te nag wala yauduhu du ko diisal moom yàlla xifzuhuma mu wattu asamaan ak suuf garde asamaan ak suuf loolu jaaxalut yàlla wa huwa moom yàlla al aliyu mooy aji kawe al azimu mooy aji màgg al aalimu mooy aji am xam-xam al xabiiru mooy ki dañ kumpa mooy dara ump ko waxul ki bañ kumpa de mais ki dañ kumpa maanaam kumpa dafa dañ ci moom dara ump ko al mudabbiru mooy ki nga xam ne mooy settantal àdduna bi maanaam mooy settantal mooy lan mooy teg plan nit kiy dund lii daw ci biiram lii daw ci kaw biir yaram moom xamu ci dara lii daw ci biir boppam bi moom xamu ci dara lépp ñam bi nga lekk yàllaa koy resal lii daw ci biir géej gi garab gi li koy màggal yëpp yàlla moo koy tadbiir mooy ki nga xam ne moo teg plan bi moo ko planifié mais keneen dugalu ci loxoom alqadiru moom yàlla mi nga xam ne mooy moo am kàttan as-samiu mooy ki nga xam ne mooy dégg albasiru kiy gis al aliyu koy aji kawe al kabiru koy aji màgg wa annahu naka moom yàlla nañ xam ne fawqa arshihi mi ngi ci kaw arasham al majid bi aji tedd bi zaatihi ci jëmmam ja moom yàlla na nga jàpp ne mi ngi ci kaw arash jëmmam ju tedd jooju ma ngi ca arash ak jëmmam ji waaw jëmm ji ci boppam loolu nag yenn borom xam-xam yi wax foofu moom am na fa détail daa am na ñu ne yàlla moom amul lenn loo xam ne maanaam mën naa xajoo mën naa xajoo jëm yàlla ji ba yàlla dafa toog loolu waxin la bu ñu yàlla ma ngi ca arash ma ngi ca kursi yi kooku waxin la dégg-dégg la laaj yooyu borom xam-xam wax nañ ko wax nañ ci ay wax yu détails yu nag waaye daal moom borom xam téere li mu wax fii moom daal kii benn version la mooy yàlla ma ngi ca kaw ma ngi ca arash benn version la ci benn version yi borom xam-xam yi wax mais kon am na ñu àndagut ak moom waxoo moom yàlla nag bu dee nee na bu dee jëmm ja ma ngi ca kaw arash waaye waxoo moom yàlla nag fii kulli makaanin teewut mu ngi ci bépp barab ndax jëmm ja mooy nekk ci bépp barab déedéet waaye bi ilmihi xam-xamam moom mi ngi fépp waaye jëmm ja moom ma ngi ca arash waaye xam-xamam mi ngi fépp bu ko defee dañuy li ñuy wax naan azzatul aliyya la tatajazza jëmmi yàlla ju kawe ji moom du xaaj ay xaaj bii mu teg ko fii xaaj bii mu teg ko fële déedéet xaaj bii mu bàyyi ko Afrique xaaj bii mu bàyyi ko Europe xaaj bii mu bàyyi ko Amérique déedéet yàlla du def loolu moom daal fii kulli makaanin bi ilmihi ak xam-xamam place bu nekk xam-xamam ma ngi fa xuduraam ma ngi fa waaw kàttanam ma ngi fa yegg na fa waaye jëmm jëmm ma ngi ca arash xalaqal insaana moo bind doomu aadama xalaqa bind na al insaana doomu aadama moom yàlla wa yaalamu day xam moom yàlla maatu waswisu li nga xam ne mooy jax-jaxal bihi ci moom nafsuhu bakkanu doomu aadama mooy xolam ak xelam lépp li ngay xalaat li nga xalaata gut li ngay nas di ko nocc li nekk ci sa biir lépp yàlla xam na ko wa huwa moom yàlla aqrabu moo gën